أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله بقي كون بما حديث جروم ñaarel دا تاملي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال وخنا رسول الله ينتبه الله صلى الله عليه وسلم لا تحاسدوا بولن أجاننته ولا تناجشوا تبولن يكونته نجك ولا تباغضوا تبولن بنينته ولا تدابروا تبولن ورنته غناو ولا يبيع تبجاي بعضكم لنجين على بيه بعض تكو نجايم ñen وكونوا نكلن عباد الله ين جام يالله إخوانا داي mbokk المسلم جلد أخو المسلم موي مبوكم جوليتام لا يظلمه دوكو توñ ولا يغسله تدوكو واتش ولا يكذبه تدوكو فن ولا يحقره تدوكو خيب التقوى رجل يالا ها هنا في لا ويشير تمجن إلى صدره جم دنم 3 مرات يتيون بحسب امرئ نكن دي أستم من الشر تاوي أن يحقر مخيب أخاه مكم المسلم مدي أبجلد كل المسلم لب أبجلد حرام أج حرام على المسلم تجلد دمه دريتم وماله أكللم وعرضه أكب درم رواه مسلم حديث بمتى جابلا أبو هريرة يونت دا waxon ne yeen julit ni bu len añanante iñaan nak min nañu ko moy yalla defal ak jaamu xewal nga bëgg xewal ga deñ manam lam ko defal naqar la lool ba tax nga bëgg xewal ga deñ ba set man na am sax ngay def ay pexé ngir xewal ga deñ nga koy jëma yàqal ne yow bu fekkee da nga bëgg yalla defal la comme lim ko defal mom loolu duñ ko tuddé ñaan waye ñee lañ koy tuddé waye nak bu fekkee yow loolu dala naqar lool ba nga bëgg xewal ga deñ ca mom loolu moy añaan niko sara bi leral ne fattahasu ay yatamanna zawalu ni'ma an akhihi aw yasma fi dhalika loolu na nak ak julit waru ko def mbokkum julitam urta añaane mbokkum julitam kon ab julit lu ko yàlla defal rek ci xewal danga ko yéene ba yéene ko lu ëpp loola laa tanajashu bu lu yokkante ay njëkk loolu mooy ñaar di waxaale am ku jóge fee ñëw daal di fay njëg gu seer te moom sax bëggut a jënd waaye daa bëgg ki jënd nii jëndi ko lu seer a seer moo tax ay laa tazidu fi thamani silan li tax daxu xayrakum mën naa ci joxe misaal mooy mel ne man mii rek ma doon waxaale dara maa kiy jaay am ku ñëw rek daal di fay lu seer a seer fekk ma bëggut a jënd waaye daa bëgg man mii ma jëndi ko lu seer a seer man naa am day xaritu koy jaay baa mu bañ man mii rek loolu la naan nag yéen jullit ñi bu leen ko defante seen biir ab jullit waru koo def mu teg ci wala tabaxadu bu leen bañante lam ci jublu mooy sabab yi indi bañante ngeen di sori maanaam xam nga boo jëwee kenn baa nga rambaaje ko ba mu dégg ne jëw nga ko baa rambaaje nga ko rek mën na faa jaare bañ la léegi nag yooyu nga xam ne day indi day waral mbañal yooyu ngeen di sorante bañ koo jege mooy lépp lu indi bañal waaye mbañal ak cofeel moom yàlla ko def ci xol waaye nag sabab yi moom la ñuy moytu mooy li indi mbañal wala tadaabaru mooy bu leen tongante maanaam bu kenn wan ginnaaw mbokkum julitam di ko bañ a tudd maanaam jàmm ko ni ñu koy waxee loolu lañ ci wax naan bu fekkee yàlla tax nga wan ko ginnaaw tong ko ci yàlla la mën naa yàgg loolu waaye bu fekkee sa digg moom rek la nga xam ne wàllu yàlla nekku ca moom day araam nga ëppale ko 3 fan kon bu 3 fan yi matee rek dangay war a nuyu ko ngeen tàmbale waxaat waaye kon ab julit moom wurta tong mbokkum julitam ba ëpp 3 fan muy jàmm ko loolu am na ci hadis bu ci ñëw sax li mu wax wala yabi'u ba'dukum ala bay'i ba'din loolu mooy ñaar di waxaale ba sori ci waxaale ba kii jënd kii jaay yow nga ñëw nekk am jaaykat dugg ca di wax kay jënd naa ko ñëwal ma jaay la ndax li ma yor li may jaay moo gën a rafet ba moo gën a yomb ba yooyu
loolu mooy laa yabiix ba'dukum alaa bay'i ba'din kon jàppale ñaar buñ dee waxaale ba sori yow jullit bi araam na nga dugg ca di ko yàq ngir bëgg kay jënd ñëw jënd ci yow ne bu fekkee moom kay jënd moom ci njëlbéenu waxaale ba dong lañ nekk benn day xool loola baa muy waxaale ci njëgg maanaam sore guñ daal mën nga caa dugg waaye bu ñu nee ba sore rek moom araam yow jullit bi jaay nga ñëw dugg ca bëgg koo yàq ngir koo jënd ci yow wa kunu ibadallahi ixwanan loolu mooy li ngeen doone ay jaamu yàlla yéen ñëpp di ay jaamu yàlla di ñu gëm yàlla noonu ngeen war a nekk ay mbokk jullit bu ne nga jàppe ko sa mbokkum jullit bëggante seen biir soppante loo yéene sa bopp rek yéenal ko sa moroomu jullit moo tax fedd ko ne al muslim axul muslim jullit daal jullitee mbokkam la yazlimu waru koo tooñ ak jullit wurta tooñ mbokkum jullitam wala yaxzulu mooy bu mu ko wàcc seetaan ko rek bañ koo dimbali loolu ab jullit waru ko def mbokkum jullitam sa mbokkum jullit daal danga ko war dimbali te loo gis ne lii njariñam nga ca rek njariñam ma nga ca nga daal ko koy wax bañ ko koo nëbbal wala yakdibu mooy ab jullit wurta fen mbokkum jullitam bu fekkee ab jullit danga ko wax la wuuteeg la am rek fen nga ko te boobaa it war nga ko kon ab jullit moom du fen mbokkum jullitam wala yaxqiru te bu mu ko xeeb ab jullit wurta xeeb mbokkum jullitam di ko tuutal loolu dana ko fedd léegi sax nee na bi mu waxee lii nag mu yonent bi dafa junj ab dëndam ñetti yoon fekk xol ba lay jublu daane ragal yàlla fii la ragal yàlla fii la ragal yàlla fii la wax ko ñetti yoon xol ba la jublu boobu bëgg wax ne ab xol moom mooy barabu ragal yàlla mooy barab baax ak bon ci nit ki bu yéwénee nag lépp nit ki yéwén bu yàqu it lépp nit ki daal di yàqu loolu jiitu nañu waxoon ko tekki ne bi xasbi imri'in min ash-sharri ay yaxira axaahu muslim doy na ci nit ki ak mbon nag akuk yées moom mu xeeb mbokkum jullitam kon ab jullit doy na ci ak bon rek akuk yées mu xeeb mbokkum jullitam ab jullit ko wurta xeeb mbokkum jullitam waru ko tuutal daal koy daanale ne kullul muslimi alal muslimi xaraamun damu wa maalu wa irdu loolu mooy jullit bu ne yàlla araamal na ci yow ñettam yii muy deretam waroo koo tuur alalam waroo koo laal waroo koo jege ab deram it waroo koo laal waroo koo ŋaññi waroo koo jëw kon daal yow jullit bi dangay jàpp ne sa mbokkum jullit ñettam yii nii yàlla araamal na ko ci yow waroo koo jege benn yoon muy deretam ak alalam ak ub deram kon xadis da nga dégg ne tawxiid rek ak jaamu yàlla rek du ak jullit waaye nag jikko ju rafet ak jëflante bu rafet ci la bokk